zul ghufrani wal karam su xayri xalqillaahi albihim. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar rawatina ci jamono bi muy guddi gu màgg ci diine di guddi gu rëy muy laylatul qadr ci weeru màgg muy shahru ramadan al mubarak nga xamante ni yonent bi waxoon na ni man saama ramadanan imanan waxtisaaban gufira lahu ma taxaddama min zanbi wa ma taaqar képp koo xamante ni woor na weeru koor te bi muy woor jubluwu ci lenn dul sàkku ci tuyaaba suñ borom dana ko jégal ay bàkkaaram lu jiitu ak lu njëkk. kon tey jii ñu daje woon fi ngir laabirante suñu biir soññ suñu bopp soññ bépp jullit waaye rawatina njabootu Cheikh Ahmad Bamba gi Xaadim Rasul. guddi gi la suñ borom tabaaraka wa taala wàcce woon alquraanu karim. ku ne xam na ni alxuraan day téere bu màgg bu rëy bu diis suñ boroom wax ne law anzalna hadha alquran ala jabalin la raaytuhu xaashi'an mutasaddian min xashyatillah sama alxuraan ji su ma ko wàcce woon ci montagne bi dana tas toj ba jeex ngir ragal boromam tabaaraka wa taala. ku ne xam na ni yàlla mi ngi ko wàcce ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ca xuntu moomu nga xamante ni at mu nekk yonent bi daan na fa def weer di fa jaamu boromam ñu koy tuddee xaaru Xiraa. ba mu fa nekkee di fa jaamu boromam ba benn bis la yàlla yabal Jibril ni ko fekkal ma Muhammad ca xuntu moomu nga xamante ni fa lay jaamoo nga wàccel ma ci moom alquraanu karim. alxuraan jooju nag bi ko suñ borom di wàcce da koo njëkk a wàcce ci fun naan lawxul mahfuz muy alliwooy suñ borom ja nga xamante ni lu mu fa bind du ko far. alxuraan nekk téere boo xamante ni comme ni nu yore téere bi nii noonu la alxuraan meloon booleeg ay aayaam ak i saaram lépp mat sëkk suñ borom wàcce ko ci lawxul mahfuz. bi mu jógee ci lawxul mahfuz suñ borom jële ko ci lawxul mahfuz wàcce ko fu ñuy wax ci asamaanu juróom-ñaar ci barab bu ñuy wax baytul izza. ba mu nekkee baytul izza ba yàlla dogal ni war naa yónni Seydina Muhammad mu jël ca alxuraan jooji ab aaya yabal Jibril ni ko demal ca Muhammad fam ne ca xaarul Xiraa nga wàccel ma ci moom baatu iqra. keroog ba ko suñ borom yabalee Seydina Jibril alayhi salaam mu ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fekk ci xuntuma ba mu ne ko iqra yonent bi da ko ni maa ana bi xaari man de jànguma mu ni ko iqra mu ni ko maa ana bi xaari man de jàng mu ni ko iqra bismi rabbika allazi xalaq jàngal sa turu boroom yenn mag ñi firee ko ni iqra mooy sosal daara bismi rabbika sa turu boroom. mu naxanteeg moom ba ñu wax nan bindkat yi wax nan ni jot na faa jëflanteeg moom ba nga xamante ni xaw naa sonal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. ba yonent bi tudd ba kàddu yooyu mu doon sàkku ci moom mu wàcce ci moom alxuraan mu doon lu diis yonent bi. keroog yonent bi mu àggee këram am na njàqare gu ko dal ba nga xamante ni woo na Sayyidatuna Xadija ni ko wut leen ay sër ngeen sàng ma. bu ngeen déggee ci alxuraan ñaan yaa ayyuhal mudassiru waaye yaa ayyuhal muzammilu keroog moom ci boppam dafa dikk ni Sayyidatuna Xadija zammiluni ay sàng leen ma. mu mel ne ak tiitaanga ak njàqare dikkal na ki nga xamante ni moom la yàlla yónni woon. keroog Sayyidatuna Xadija la muy doon jigéen lépp moo defal Seydina Muhammad moo ko ne yàlla du la toroxal yàlla du la tiital ndaxte yow ab kuy dimbali mbokk nga kuy dimbali jirim nga kuy digle lu baax nga kuy tere lu bon nga kuy dimbali dëgg suñu borom tabaaraka wa taala. keroog noonu la naxanteeg moom ba yenn borom xam-xam yi bi ñu leen laajee ni leen li daal Muhammad lan la ñu ni Muhammad moomu de li ko daan dikkal kum masaana dikkal ab yonent la dikkaloon yonent yàlla Moussa dikkal yonent yàlla Isa dafa mel ne moo dikkal Seydina Muhammad ndax mandarga yi jot a feeñ ci moom yépp day wane ni kii ab yonent la. alxuraan jooju suñ borom di ko wàcce ci moom aaya par aaya nee na léeg-léeg suñ borom wàcce ci moom noot fukki aaya léeg-léeg mu wàcce ci moom noot juróomi aaya léeg-léeg mu wàcce ci moom lu gën a néew ci moom. waaye fu aaya masaana wàcc moo xam juróomi aaya wala fukki aaya yonent bi taxawaloon na benn commission spéciale boo xam ñu koy tuddee ci laamin arab laj na boobu ñu koy tuddee katabatul wax yi nga xam ne ak kuréel lan goo xamante ni seen liggéey moo doon bind alxuraanu karim bu aaya masaana wàcc wala saar yonent bi la leen di dajale ci saase ñu daat ko bind. ku mel ne Seydina Aboubacar ca la bokkoon
Omar ca la bokkoon, Ousmane ca la bokkoon, Seydina Ali ca la bokkoon, Muawiya ca la bokkoon, Yazid ca la bokkoon, Ubay ibnu Kaab ca la bokkoon, Abdullah ibnu Mas'ud ca la bokkoon, Zayd ibnu Saabit ca la bokkoon. ñooñu ñëpp ñoom lañu tuddee katabatul wax yi nga xam ne téereb suñu borom bi tabaaraka wa taala ñoo ko doon bind nga xam ne yonent bi bu aaya masaana ñëw danaan kat aw sa suñu borom kat wàcc na ci man wax sàngam bu ko defee ñu daje daal di daje ci benn barab bind alxuraanu karim. gannaaw buñ bindee alxuraan nga xamante ni Aboubacar da ci am ab saar, Omar yor cib aaya, Ousmane yor cib ñeenti aaya wala juróom. waaye nag nan xam ni aaya bu masaana wàcc yonent bi moo naan jël leen aaya sàngam ngeen dugal ko ci saar sàngam. yonent bi ci boppam alxuraan nii mu toftaloo aaya par aaya saar bam saar nga xam da ngay mën a jàng saar yi ba mu jeex tàkk nga dugg ci beneen saar yonent bi ci boppam moo leen doon digal naan leen aaya sàngam dugal leen ko ci saar sàngam, aaya sàngam dugal leen ko ci saar sàngam ba saar woo mat. ginnaaw ga yonent bi dund fekk ak i saxaabaam alxuraan ji nekk na ci biir Màkka, nekk na ci biir saxaaba yi kenn ku ne am loo ci yor waaye alxuraan ji nekkul benn téere boo xam ne mën nga koo yor nii ni téere baa ngi nii. Ababacar am na lu mu ci yor, Omar am na lu mu ci yor, Ousmane am na lu mu ci yor, Ali am na lu mu yor, Zayd ibnu Saabit am na lu mu yor, Ubay ibnu Kaab am na lu mu yor, Yazid am na lu mu yor, Muawiya am na lu mu yor. nga xam ne téereb suñu borom bi wàcc na ba jeex tàkk ba yonent bi ko suñu borom di waxe ci aj googu nga xamante ni moom la mujjee def ñu koy tuddee xajjatul wadaa nga xam ne suñu borom ci la ko wax ne al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'amati wa raditu lakum islaama diinan nga xamante ni boobu la yonent bi mujjee def ak ajam tàggatoo gu bir digle ci lu bari tere lu bari alxuraan jooju wàcc na ci seen biir ba ñoom kenn ku ne yor ko ba mu jeex tàkk waaye kenn mënta waat ni ko téere bépp mi ngi ak man. Ababacar boo ko laajee danaan la bu dee kat amma yatasaalun maa ngi ak moom wala mun la suuratul mulki maa ngi ak moom wala mun la Ali Imran maa ngi ak moom wala mun la Tawba maa ngi ak moom waaye mënu laa wax ni la kaamil bépp mi ngi ak moom. boo laajee Omar mën na la caa wax ni la yor naa aaya sàngam saar sàngam waaye mënu laa kii. noonu la fi yonent bi dunde ba ni mu fi jugee alxuraan kenn dajalewu ko ay aaya lay doon ak ay saar yoom dafa tasaaroo seen biir. ba ci jamonoy Seydina Aboubacar Siddiq Aboubacar bi nga xamante ni jël na xilaafa gi yor xilaafa gi ginnaaw ba nga xamante ni yonent bi jóge na fi te am sax lu gàtt moom Aboubacar amoon na commission yi taxawoon ngir kat ni kan moo war a doon yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñii ni diw moo ko war a doon ñii ni diw moo ko war a ndax kii moo gën a jege yonent bi waaye Seydina Omar benn bis moo ñëw daal ni jullite moo gën a fort ci lislaam te yonent bi bi mu feebaree ba nga xamante ni feebaru dee dikkal na ko comme ni ko téere yi jàngalee ba nga xamante ni keroog Seydina Jibril ñëw na wàcc ci kër yonent bi sallallahu alayhi wasallam yor melokaan wu doy waar nga xamante ni Seydina Fatima mi nga xam ne ku bëggoon yonent bi la sallallahu alayhi wasallam keroog ba mu ko gisee tiit na ba jàqare ba keroog boppam gu jug mu ne ko ayna Muhammad ana sa waajur mu ne ko moom ka tey du mën a recevoir kenn ndax moom tey ji dafa nekk ci tawat mu ne ko sa waajur laa soxla mu ne ko tey du mën a recevoir mu naxanteeg moom ba keroog ndakate xamul ni kii kat moo nar a jël ruug Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam nga xamante ni keroog ci lalu sunu yaay Aïcha fa la génne àdduna nga xamante ni keroog yonent bi wax na ni waa Karba daal ni njàqare ngi ni daal ni innal mawta la sakaraatun li muy doon gën gi mi def lépp keroog wax na ni ndakate dee am na ay métit te wax nañ ni bu doon dee téeméeri métit la juróom-ñeent fukki ak juróom-ñeent yëpp yonent bi moo ko gàddu ñun ñu dese bedd bi te benn boobu mu gàddoon dem na ba métti ci moom bam ni waa Karba innal mawta la sakaraatun dee am na ay métit keroog ci boppam ba mu fi bàyyi ko ñu ni kan moo war a doon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam saxaaba yi kenn ku nekk di wax ñi naan diw moo war a doon ñii di wax diw moo war a doon Seydina Omar ci njàmbaar ji ak ci fit wam yoroon daal di dikk daal di julli de moo gën a màgg ci lislaam ndax ginnaaw baatu seede yi ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasul li ci topp mooy iqaamu salaat te kon julli dara gënu koo màgg te yonent bi fu masaana absente danaan muru Aboubacrin bi salaat yi digal leen Seydina Aboubacar Siddiq mu jiite julli ñi keroog Aboubacar ba mu dikkee dafa ne lu ngeen di coow lu ngeen di wax ñu ne ñun kat ku bëgg ku war a doon yonent bi leen wax mu ne man de bis naka tey man Omar jaayante na ak Aboubacar keroog ba mu jaayanteeg moom ñu bari dañoo topp ci ginnaawam daal di jaayanteeg moom Aboubacar nekk xalifatul muslimin Aboubacar bi mu fi nekkee nekk na fi lu yàgg te taxul alxuraan ji ñu bind ko waaye xaswatu Yamaama benn xare la woon boo xamante ni xare boobu ñu bari dañoo faatu ci ñi nga xamante ni ñoom ñooy ñi mokkaloon alxuraan ndax alxuraan ñi ko mokkaloon ci jamono yonent bi ñu néew lañ woon saxaaba yi gënoon a mag sax mokkaloon woon alxuraan bokkoon nañ ci commission bi ko doon bind waaye ñi ko mokkaloon bariwul ñi ko mokkaloon ndax gis na ni bi Ababacar toogee nekk xalifatul muslimina am na xare boo amoon ñu ko tuddee xaswatul Yamaama bi mu amee ñu bari ci ñu mokkaloon alxuraan danoo faatu comme ñoom ñu ci bari danoo faatu nag Seydina Omar daal di dikk ni Aboubacar man de lenn laa bëgg a sàkku ci yow damaa bëgg alxuraan ji nga xam ne moom lañ wàcce woon ci yonent bi te ñu bari ñu ko mokkaloon ñi ngi faatu damaa bëgg ñu bind ko mu nekk benn téere boo xam ne dañ koy bind pour mën koo sécuriser moom lañ wax ci arab jàmmu ta'min mooy jàmm boo xam ne dañuy dajale alxuraan mu doon benn téere
Seydina Aboubacar bi ko Omar waxee mu tiit jàq ndax loo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam defu ko woon ci dundam moom ñu bëgg koo sant di ko bindal alxuraan bi ñu ko waxee dafa ni ngeen jël montagne yi teg ko sama kaw moo gën a woyof ci man ngeen def loo ma lu ma yonent bi def loowul waaye Omar dañul di waxanteeg moom di naxanteeg moom ba ne ko yow mi yow xalifatu muslimin su ma sañoon ñu bind alxuraan di naxanteeg moom ba mu woo Zayd ibn Saabit jiite commission boobu ñu jël alxuraan woo ni képp ku yoroon benn aaya ci alxuraan war a nga saayar na nga ko indi ñu dajale alxuraan saxaaba yi jamono boobu xam ne mooy yi amul woon bu ñu daan bind alxuraan bu daan wàcc dañuy dem lu mel ne garabu tàndarma lalli ko daal di jël feuille bu mag boobu bind ci alxuraanu karim am ci ñoo xam ne dañuy wut aw xeer woo xam ne xeer wu tàcc lay doon bind ci alxuraan nga xam ne alxuraan bi ñu koy dajale dañ koo dajale ci ay deru moom mi ngi mel ne deru xar ñu tàpp ko ba mu kii nga xam kii day ñëw indi deram daal ni kat lii laa am ci alxuraan kii gàddu ab xeer jële ko ci këram ni man lii laa am ci alxuraan kii gàddu benn garabu tàndarma feuille bi indi ko ni lii laa am ci alxuraan ñuy jël par benn di jël par benn dajale ba nga xamante ni alxuraan ji dajale nañ ko ba mu nekk benn téere ci jamonoy Seydina Aboubacar Siddiq ñu koy tuddee jàmmu tawxiid yi jàmmu ta'min mooy sécuriser nañ téere Aboubacar nekk fi ñu yor alxuraan ji mu nekk ci benn téere ñu sécuriser ko mu nekk ci këram ba nim fi faatoo jóge fi ba nin fale Seydina Omar it yor alxuraan jooju mu nekk benn téere nekk fi ba Omar bi muy faatu jël téere alxuraan jox ko doomam ji ni wax Xafsa ku ne xamoon nekkoon na ci njabootu yonent bi sallallahu alayhi wasallam Xafsa yor téere bi ba Seydina Ousmane bi nga xamante ni fal nañ ko mu nekk xalifatul muslimin ku ne xam na ni saxaaba yi kenn ku ne amoon na critères yu ko wuteele woon ak moromam Aboubacar ñëpp xamoon nañ ko ci njàmbaar gi ak ni mu ragale woon yàlla ba nga xam yonent bi waxoon na ni man kaana yuridu an yandura ila maytin yamti fawqa sara fal yandur ila Aboubacar ku bëgg a gis koo xamante ni dafa dee ba pare di dox ci kaw suuf na xool Aboubacar Siddiq nga xam ne Aboubacar nee nan bu daanu dox sax wala muy wax ak nit da ngay gis res bi ni muy génne odeur bi ni muy génn nga xam daanaka da doon dund ci kaw suuf waaye deewoon na bu yàgg Seydina Omar ku ne xamoon ne amoon nag jagle amoon na lu Aboubacar amuloon ndax nee nañ Aboubacar li muy doon jiitu ci xalifatu muslimina yàlla mayoon na Omar lu mu mayul Aboubacar ndax Omar mbedd mu mas a jaar seytaane du fa jaar te Omar it nan xam ni moom moo tax l'islam bi lu ci bari àgg fii mu àgg ndax keroog ba mu fekkee rakkam ju jigéen muy jàng alxuraan mu laaj ko ni ko jox ma téereb suñu borom bi mu ne ko du ma la ko jox parce que alxuraan suñu borom nee na laa yamassuhu illa al mutahharuun ku laabu duñ la ko jox mu dem naxanteeg sër bi di naxanteeg moom sëram bi bañ ni ko du ma la ko jox keroog Omar da ko ni wax ma nu ñuy def ba ma jàng seen téere bi keroog Omar ci boppam daa dem ñu jàngal ko nu ñuy jàppoo moo tax alxuraan kenn du ko laal te jàppoo ba mu jàppoo ba sell ci la rakkam ju jigéen jooju jël alxuraan jox ko ba mu ne jëyi alxuraan dafa yem ci taaha ma anzalna alayka alxuraan li tashqa bi mu ko xoolee leer alxuraan dikkal ko mu ni tegtal leen ma kër Mouhamed keroog ba muy ñëw kër Seydina Mouhamed mi ngi fekk Seydina Ali mu nekk xale bu ndaw fukki at ak juróom benn taxaw ci bunt bi Omar di ñëw dañu Omar a nga ne di ñëw de xam naa ko bari problème la ku dem yonent bi la nar a indil jafe-jafe Ali daan ni moom de bu ñëwee bu dee jàmm ko fi tax a ñëw jàmm fees na fi dell waaye su fekkee dafay ñëw ngir bëgg fee indi benn problème man de Ali dinaa ko rek sama jaas te boobu fukki at ak juróom benn la am Omar it ku ne xam ne ni kon am na jagle gu rëy keroog ba mu duggee ci lislaam ci la woo Bilal ni ko nan dem ba leen tax yi ngeen di nodde nan dem nga nodd ba xam waa Màkka lu leen mënal keroog ca la Bilal yëkkati kàddoom nodd gu yéeme waa Màkka ba ñëwee ba jàkkaar Omar moo tax Sëñ Tuubaa boo gisee ci xasida muxaddimaatul am daax boobu abu aya xaadimal muxtaar laa tansa sax bawu fa man yansum falmatu matxun mu xattawun abou bikrin siddiq zu sidqi wal wafa rafiqu nabil mustafa xaar an boobu waaye bi mu dikkee ci Seydina Omar da ngay Sëñ Tuubaa mi abu xafsil faaruq bàyyi xafsa mi nga xam mooy faaruq mooy ki teqale dëgg ak fen abu xafsil faaruq daal ni charwaaw Sëñ Tuubaa dafa ni charwaaw ku mel ne moom naadirun nee na néew na nga gis ku mel ne moom parce que bii ci moom i'tazza diinul Mustafa ijazaw moom ci boppam la diine ji tedde la diine ji màgge bi nga xam ne diine mi ngi rëng-rëng kon jéem a rôle bu am solo ci diine yaa ngi dégg parce que kee ba mu tuddee Seydina Aboubacar Siddiq dafa ni rek Aboubacar Siddiq zu sidqi wal wafa ku dëggal la borom wafaa balum kóllëre gi la parce que Aboubacar Siddiq bi yonent bi nii woote ci lislaam dafa ni bu dee li xawma luñ ko tuumaal de waaye moom lu mu wax dëgg la moo tax Sëñ Tuubaa bi ñu koy tudd dafa ni Aboubacar Siddiq ni zo sidqi mooy borom dëgg wala wafaa rafiqu nabil Mustafa xaara an boobu moom mooy ki nga xamante ni moo doon accompagner yonent bi ca xaar ba kon kooku wax na li nga xam ne mooy ay jagleen bi mu dikkee ci Seydina Omar mu ne Abu Xafsil Faaruq charwaahu naadirun bi atazda diinul Musa izuzazo bi mu dikkee ci Seydina Ali nga gis dafa ni Abu Sibtayil Muxtaar wa huwa ibnu ammihi aliyun ala faqtira ni'mal mujj ka nga xamante ni mooy bàyyi sëti yonent bi mooy bàyyi Ousseynou ak Hassan yaa ngi dégg bi mu ñëwee ci Seydina Ousmane it nga gis ni moom it wax na ak jagleen afi sax bi man daa
afi sax bi man daaha ibnu afana zul xaya la woo nooru suma nooru yamal bu wax na keet nga xamante ni la ku nekk jagleem rek sëñ Tuubaa da ko tudd kee wax na dëggal ga ak kóllëre ga kii mu wax ni mu doon teqalee dëgg ak fen kii mu wax ni mooy bàyyu ki nga xam ni mooy sëtu yonent bi waaye bi mu dikkee ci Seydina Ousmane dafa wax ni afi sax bi man daaha ndax am na ci saxaaba yi man koo xam ne daaha ay bi maanaa ku nuroog ibnu afana zul xaya moom ak kersa la jagloo loo nóor suma nóor nga xamante ni ñoom it kenn ku ne am na jagle gu mu am foofu bi Seydina Omar yore téere bi ba ni mu fi jógee bàyyi ko Xafsa waaye loolu Serigne Touba wax li tax ma indi ko foofu mooy kersa gi nekkoon ci Seydina Ousmane ak laabir gi nekkoon ci moom Omar ibn Khattab bi mu jiitee jullit ñi pour nga génne Màkka dem Madina da ngay ñaan autorisation bala ngaa def benn voyage da ngay ñaan autorisation mu bindal la kayit ni la autorisé na la pour nga mën a génn mais bu la joxul autorisation doo mën a génn léegi nag Omar ragal gi ko nit ñi ragaloon te loolu du caagañ ko sax dafa notoon nit ñi wala danoo manque seen liberté wala dara waaye da doon bañ jullit ñi di génn di jaxasoo ak ñeneen ñu dul ay jullit bu ko defee muy wàññi seen pas-pas ku daan génn da ngay ñëw ci moom bind kayit ni ko man kat damaa bëgg a dem Dimashq wala ba damaa bëgg a dem Basra wala damaa bëgg a dem Kuufa wala damaa bëgg a dem Madina mu ni la ñaata fan nga fay def nga ni ko nangam mu bind kayit jox la may la autorisation nga def waaye bi Seydina Ousmane toogee nga xamante ni moom dafa lewet laabir amuloon benn problème nit ñi di génn di def lu leen neex fu leen neex ñu dem alxuraan ji mujj ñii di jàng nii ñee di jàng ni nit day fekk muy jàng kii di jàngalee mu ni ko yow ni ngay jàng alxuraan du noonu kee jànge ne mu ni ko yow ni ngay jàng du noonu alxuraan di njàngit mi bari ku nekk di dëggal sa morom kii di weddi sa morom gaa yi ni Ousmane ndax problème am na ndaxte problème bi am ci diggante Aboubacar bi fi Aboubacar nekkee problème bi amuloon Omar nekk na fi problème bi amuloon mais Ousmane bi mu toogee alxuraan ji ñi ngi ko jàng nii ñii di ko jàng nii nit day dem ci dëkk jàng ñun la alxuraan ji bokkul woon alxuraan ji wàcc ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam pour ñu xam historique gu alxuraan bi tuuti léegi Seydina Ousmane daal ni léegi ñu ko luy solution ñu ne ko da ngay dem fexe ba téere bi fi Seydina Omar bàyyi woon bàyyi ko Xafsa mii doomam nga jël téere boobu nga fexe ba bind ko def ko juróomi téere seet réew yi nga xamante ni mooy dëkk yi gën a mag lu mel ne Basra Kuufa Madina Dimashq nga jël téere yi nga envoyé fa mu ngi mel ne bu doon Sénégal nga jël fu mel ne Touba ak Tivaouane ak Dakar ak Kaolack ak Thiès nga xam mooy dëkk yi gën a mag nga fexe ba envoyé fa benn livre bu ko defee ñu fexe ba ñooñu ñu jot ko dëkk yu mag yooyu bu ñu ko jotee waa réew dëkk yu ndaw ndaw ñu ko war danañ sukkandiku ci loolu alxuraan noonu lañ ko bindee mushaf boobu nga xamante ni moom la Seydina Ousmane jële ci Xafsa ñi moom lañ jël bind ko juróomi kaamil tas ko ci dëkk yi mag yooyu mushaf boobu moom la ñuy jàng nii mu téere mu nekk téere bi moom la ñuy tuddee mushaful Ousmane yi boo gisee ñu tuddee ko mushaful Ousmane yi Ousmane du caa ngi ni moom alxuraan ji waaye nag moom moo jël téere bi nekkoon ci Xafsa bind ko def ko juróomi téere envoyé ko ci dëkk yi gën a mag bokk na ca Dimashq bokk na ca Basra bokk na ca Kuufa bokk na ca Madinatu Munawwara mu envoyé ko fa nag ñooñu kenn ku ne am benn livre ci alxuraan mën cee sukkandiku mu fexe ba njàng mi mu boole ko léegi nag loolu lañ tuddee ci moom lañ wax ni ak jamu ak tawxiid yi kon ci Seydina Omar ci Seydina Aboubacar alxuraan ban ko dajalee dañ koo dajaloon tudde ko jàmmu ta'min mooy dañuy dajale téere bi pour sécuriser ko mu nekk benn livre ñëpp xam ni téere suñu borom bi ba bàqara ba minal jinnati wan naas dajale nañ ko mu nekk benn téere waaye nag ci jamono Seydina Ousmane jamoo bi ñu jàmm dañ koo def jàmmu tawxiid yi mooy fexe nañ ba téere bi alxuraan ñu bind ko fexe ba méngale njàng meeg yëpp ñëpp am ko réew yu mag nga xamante ni kenn du divergence dooti am kenn dootu ci werante kon alxuraan pour ñu résumer rek historique boobu foofu la alxuraan jaar ci lawxul mahfuz ba ni mu wàcc ci baytul izza ba ni mu wàcc ci yonent bi ba ni mu jaare ci Ababacar ak Omar ak Ousmane ak Seydina Ali mu téere bu màgg bu rëy boo xam ne bindkat yi wax nañ ci ni kalaamun xadimun laa yumallu samaahu tanaza an xawli ba fi yàlla wan yetti wax la joo xamante ni wax ju màgg la joo xamante ni ki koy déglu du ci sonn du ci tayyi jamono bu ko nit ki di dégloo rek da xelam day dem ci boromam alxuraan faat na nit jàng na alxuraan faatu ci nit jàng jël na alxuraan di ko sellal di ko jàng ba nga xamante ni dana mën a jàngandoo kaamin bépp ci benn minute wala ñaari minute am na xale boo xamante ni daanaka alxuraan moo ko faat ci jamono Seydina Omar da daan def bu guddi jotee muy dem ci nit ñi di xool seen xaajo ndax sonn nan wala sonn na ndax nit ñi amul ay jafe-jafe moom bi mu jitee jullit ñi noonu la daan def bu guddi jotee day wër kër yi am na guddi goo xamante ni fekk na benn gone goo xamante ni waajuram bu jigéen moom rek la amoon ci doom waaye xale bi dafa bëggoon alxuraan ba nga xamante ni bu déggee alxuraan daanaka day tàqalikoo ak sagoom
génn li muy doon xale-xale lépp mu fàttaliku guddeeg bëccëg responsabilité bi nga xam ne suñu borom moom la teg ci ab jaamam nga xamante ni ëllëg jaam ñi faw suñu borom dana leen taxawal laaj leen kenn ku ne la nga doon jëf ci àdduna bu koy xalaat rek li muy doon tout tànk lépp xelam bépp day dem suñu borom génn guddi jot Seydina Omar ñëw ba ci fenêtre bi xale bi nekk boobu yaay mi ngi ci beneen néeg mun yaa llaziina aamanu quu anfusakum wa ahlikum naaran yéen ñi nga xamante ni da ngeen a gëm fegal leen seenu njaboot ak seen bopp safara xale bi mu ko déggee rek daal di yëngu tiitaangi goo xam daanaka fa la faatoo nga xamante ni bi yaayam ñëwee nga xam moom rek la amoon ci doom keroog yaayam am na naqar ju metti ku ne xam ne ni jigéen yàlla wërsëgal la jenn doom ju góor ba pare mu doon xale bu bëgg diine fonk diine lool daanaka day am cofeel gu muy am ci moom keroog gone gi ci boppam dafay kadd ba faatu bi ne xale bi la ko faat ñu ni Seydina Omar de jaaroon na fi jàng na aayab alxuraan nee na yaa llaziina aamanu quu anfusakum wa ahlikum naara jàng na fi aaya bi nga xam ne suñu borom tabaaraka wa taala moom la wax ni yéen ñi nga xam ne da ngeen a gëm fegal leen seen bopp ak seen njaboot safara si nga xamante ni safara la koy xam bu mooy doomu aadama yi ëllëg waaye xale bi diir bu gàtt lan def benn nitu yàlla gis ko daani ko yow de foo nekk mu ne ko maa ngi ci àjjana yi gën a kawe mu ne ko lu la ko may mu ne ko man de ñi doon faatu ci tool lislaam bi ñoom de doon jaasee leen rey ñi ay paakaa leen rey mu ne ko waaye lu la rey mu ne ko man de yàlla am na lu ma defal lu mu defalul kenn mu ne ko lu la yàlla defal mu ne ko sa aataani sawaabu ahlu badrin wa zaadani yàlla suñu borom tabaaraka wa taala jox na ma yool ba nga xamante ni joxoon na ko waa ahlu badri ba pare yàlla defal na ma lu mu defalul waa ahlu badri mun ko yàlla nu mu la mën a maye lu mu mayul waa ahlu badri te waa ahlu badri àndoon ak yonent bi di xeex te ñoom seen fuuritu façon bu ñu ko dajaloon moo gën a kawe jëfi wàllu kamaal kon yàlla nu mu la mën a maye loo xamante ni may ko waa ahlu badri mun ko yàlla may na ma lu mu mayul waa ahlu badri aataani sawaabu ahlu badrin wa zaadani mu ne ko waa ahlu badri ñoom jaasi moo leen faat waaye man de jaasi suñu borom ji tabaaraka wa taala moo ma faat mu ne ko jaasi suñu borom jëm mu ne ko alxuraanu karim laa dégg mu dugg sama xol jaxasoog sama yax yi may kaddi ba noonu laa faatoo booy suñu borom tey maa ngi ci àjjana yi gën a kawe kon alxuraan tolluwaayu alxuraan ak dimension alxuraan lu rëy la woon moo tax sëriñ bu mag bi Cheikh Ahmad Bamba Xaadim Rasul bu ko nit masaana jàng ba mokkal ko danaan jëf de mënta gën a rëy lii waaye am na jëf ji ko gën a rëy de fexe ba jaam bi suñu borom buy bind ca àlliwa maxfuus kàkk jënd di ko dégg sëriñ bi foofu la àggoon moom kon nit muy alxuraan muy juru lu rëy du lu màgg moo tax sëriñ bi fu mu toll di ko woy kan jil kitaabu wal xadiis wal adab laa jëm fi dati wala jëm bu faru sëriñ Tuubaa nee na sama trésor samay alal nee na mooy téereb suñu borom bi tabaaraka wa taala nee na mooy sama trésor mooy sama alal moom mooy sama lépp tagg na ko ci ay taggin yu bari yaa kitaabal karimi anta xabibi wa xalili wa xablu kunta tabibi yow téereb suñu borom bi yaay sama xarit yaay sama soppe te lu jiitu yow yaay sama médecin muy alxuraanu karim alxuraan jooju nag mu wàcc ci weer wii di weeru màgg di weer woo xamante ni muy chahru ramadaanu mubarak suñu borom wax ni inna anzalnaahu fi laylatul qadri wa ma adraka ma laylatul qadri xayru min alfi shahrin tanazzalu malaikatu war ruux fiha bi idni rabbi min kulli amrin salaamun hiya hatta matla'il fajr am na ñu wax ni alxuraan bindkat yi li gën a siiw nee na mi ngi wàcc ci fukki fan ak juróom-ñaar ci guddig laylatul qadri fukki fan ak juróom-ñaar donte te am na wuute yu ndaw fukki fan ak juróom-ñaar ci guddig laylatul qadri bi mu wàcc suñ borom moo ko waxal ci boppam daal ni innaa naka ñun anzalnaahu wàcce nañ ko suñ borom nag bu waxee ba ni ñun lim ci jublu moom mooy màggal boppam waaw bu waxee ñun rek lim ci jublu mooy màggal boppam innaa naka ñun anzalnaahu wàcce nañ ko fii laylatul xadri ci guddig laylatul xadri suñ borom ni wa ma adraka ma laylatul xadri ana yéen jaam ñi ana lan moo leen di xamal laylatul xadri ñu ne laylatul xadri xayrun min alfi shahrin xayrun min alfi shahrin bu ngeen gisee alxuraan indi ko jagle la ko suñu borom may xeetu Seydina Muhammad lu jiitu woon yonent bi dafa am jëmm joo xam dafa xeexoon ci tool yi xare yi xeex bu rëy ba nga xam ne suñu borom may ko ci jëf ju rëy tuyaaba ju rëy yonent bi xemmem tuyaaba jooju ba bëggoon aw xeetam am ko suñu borom ni ko tuyaaba jooju rëy na waaye dinaa la may lépp lool li ma lay may mooy guddi weeru koor am na ci guddi goo xamante ni bu ko sa xeet bi màggalee dinaa leen ci fay loo xamante ni dana ëpp jaamu yàlla juróom-ñett fukki at yu tegal nit ki bu jaamoon 80 ans yu tegal ci jaamu yàlla goom yàlla nangu na lépp guddi gii di tey jii di guddig laylatul xadri suñ borom nee na guddi gi dana ko wat guddi gi ku ko màggal bu ko suñ borom nangoo guddi gi dana ko wat jërëjëf waaw dana ko wat moo tax suñ borom wax ni inna anzalnaahu fii laylatul xadri waaye laylatul xadri xayrun min alfi shahrin nee na guddig laylatul xadri gii ñu nekk ni xayrun min alfi shahrin moo gën junni bi weer junni bu weer boo xam nit ki da koo jaamu boromam suñu borom nangu jaamu gépp génn guddi gi moo lu ko waral mooy tanazzalul malaikatu war ruux suñu borom day wàcce malaayika war ruux muy Seydina Jibril te ñoom dañuy wàcc bi izni rabbihim te buñu wàccee dañuy wàcc seen ndigalu borom tabaaraka wa taala buñu wàccee ba pare li ñuy def mooy salaamun hiya hattaa matla'il fajr dañuy wàcc di ñu ñaanal salaam jàmm la ni ñaanal ba fajar gi di xar
te ku ne xam ne ni guddi gi tey jii ñu nekk guddi gi suñu borom ci lay programme yi nit ki ndax yàlla ñaari programme lay def am na programme boo xam programme woon na ko bi mu bindeeru ruuxu doomu aadama bi fan lay wàcc kan mooy ndayam kan mooy baayam li muy am ndax da koy am lay doon wala koy ñàkk lay doon nit ki lépp lu koy dal ci àdduna suñu borom programme suñu borom pare na ci yooyu da cee pare Sëñ Tuubaa wax na ko ci Masaaliku Jinaan nee na am na ci yàlla yoo xam bind na ko ba pare na ci nee na Sëñ Tuubaa dem na wax ni xat jafa nee na yàlla xalima gëm doon bind wow na nit ki li mu war a am fi mu war a juddoo li mu war a am ci àddunaam fi mu war a jaar ay jaar-jaaramam lépp suñu borom programme waaye ne dafa am loo xam programme année bi la programme année bi nit ki li muy am ci année bi fi muy jaar ak lépp suñu borom mi ngi koy programme ci guddig laylatul qadri moo tax même ci biir alquranu karim da ngay fekk mën a chahru ramadan alladi unzila fihi alquran hudan linnas wa bayyinatin min alhuda wal furqan suñu borom lu wax chahru ramadan weeru ramadan bi nga xam ne unzila ci la wàcce moom yàlla ci la wàcce fihi alquran mu pare alxuraan nekk ne hudan di ak njub linnaasi wa bayyinaati ak di leeral minal huda wal furqaan waaye mu dikkaat leeral ci biir alxuraanu karim suñu borom wax ni fiiha yufraxu kullu amrin xakimin nee na ci weer ci guddi googu nag yàlla ci lay teqale bépp mbir lépp lu war a dal ci doomu aadama bi lépp lu doomu aadama bi war a am ci guddi gi la ko suñu borom di programme kon muy guddi gu màgg di guddi gu rëy boo jàngee Cheikh Ahmad Bamba xasidaam googu nga xamante ni nee nañ ku ko mokkal doo accident yàlla mën na laa suturaal yi xew-xew oto yëpp du dalal xasida xam na li man yafal kulla ma araad bi xawli kun fa yakun subhaanahu rabbal latifan bi garibin musaafin lam yara xawlu xarib man xa daanaa waxaana boo demee ba ci biir xasida googu da nga fekk sëriñ bi di wax naan wa xasana bi ramadaanal xubba wa laylat xadri fa neexma rabba waaw wa xasana bi ramadaanal xubba wa laylat xadri fa neexma rabba yàlla daf noo jagleel guddig laylatul xadri suñu tubaab préciser na ko foofu wa xasana bi ramadaanal xubba waaye nag wa laylatil xadri fa ni'ma rabba Sëñ Tuubaa nee na yàlla moo ñun la jagleel weeru koor muy ramadaan waaye nag waxasana bi ramadaan xuba waaye nag wa laylatil xadri nee na waaye guddi gi laylatil xadri Sëñ Tuubaa nii fa ni'ma rabba guddi gi guddi gu rëy la guddi gu màgg la goo xamante ni danay dugg rek ngir waxtu yi ngir njëkkante kuréel yi war a kii sëriñ bi ni mu ko fonke woon ak fi mu ko tegoon bëgg na ko bëgg goo xamante ni bu masaana teru moom weer sëriñ bi day yëkkati ay xasida jëmale ko ci guddi gi xasida yi mbind bari na jëmale ko ci weeru koor mën nañ ci jël genn xasida lu mel ne yaa xayra dayfin ata bil bishri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarxiban bila adadin Cheikh Ahmad Bamba bu weeru koor masaana ñëw nee na da daan mel ne gan amul gan moom la jàppe ni mooy gan gi gën a rëy ci gan da ko daan gàttandu di ko tatagal teg ko foo xam ne tegu fa dara weeru koor bi masaana jub si Cheikh Ahmad Bamba day yëkkati xajmaam bi ni yaa xayra day fin atabil bi sir ma de yow mi nga xam ne yow yaay ngën gi ak gan day fi ci arab mooy ngan Sëñ Tuubaa da ko ni gan gana waaye nag yaay gan gi gën ci gan ñi ndax lu tax nga gën ci gan gi yow da ngaa dikk ata da ngaa dikk bil bishir wal madadi Sëriñ Tuubaa nee na ko yow da nga noo dikke bi nga nu dikke loonu dikkal da nga noo dikkalee lan ak mbégte wal madadi ak ndollante yaa xayra day fin ata yow mii ngën gi gan goo xamante ni ataa dikk nga bil bisri ñëwee ci mbégte wal madadi ak ndollante Sëñ Tuubaa na ko ni ko ahlan wa sahlan wa tarxiban bila adadi waaye maa ngi lay ndokkeel maa ngi lay yaatal maa ngi lay tatagal ci lu amul benn daytal kon sëriñ bi foofu la tegoon weeru koor nga xool weeru koor ni mu ko daan woore tukki bii mu tukki woon dem liggéey borom nga xamante ni sëriñ bi nekkoon résidence surveillée nga xamante ni demoon na ba bu daan na woor ba waxtu ndogu jot sëriñ bi du am lu mu ndogoo ba da daan dagg ay xobu niima dugal ko ci gémmiñam ku tedd kooku muucu ko ba yëg ni ak caf ko dugg na ci gémmiñam waaw keroog bi muy jóge ndar gi ñu yóbbu ko ndakaaru gi nga xamante ni ci la bind xasidaam googu wax ni iza zakartu zalika al mabita wa zalika al amira wa sabutu taara nafsi ila al jihali bil armah walakin nafsi zabba anil maaxi sëriñ bi dem na ba wax ni su ma fàttali ko guddi gi ma jaar ndakaaru ak la ma daj ndakaaru ak lan ko def ndakaaru nga xamante ni guddi néeg boobu ñu ko dugal ci ndakaaru néeg boobu bi ñu koy liggéey danoo fexe ba xam dimension sëriñ bi ci wàllu zahir li naan longooru Cheikh Ahmad Bamba ak largeur am ñu liggéey néeg bi nga xam net nga xam sëriñ bi mu duggee ci biir néeg bi daanaka dafay am képp nga xamante ni wax na ni keroog Cheikh Ahmad Bamba Xaadim Rasul bi mu tàbbee ci néeg boobu keroog nee na dàll wi mu soloon ab pont bëtt na ko ba dara ji sa sang tànkam bu tedd boobu waaye loolu nag faaw mu am ndax daf koo donn yonent bi sallallahu alayhi wasallam ndax yonent bi mu jugee Makkatal Mukarrama di woote ci lislaam
ñu ni ko kat comme ñi bañal na la demal Taayif ci say mbokk nga wax ak ñoom nga woo leen ci lislaam yonent bi keroog bi mu demee Taayif ay xale lañ ko booleel ak i xaj ñu koy mbëw di ko sànni ay xeer di ko sànni xeer ya di bàyyi koo ci jëmmam di ko koy sànni mu toj bopp Seydina Muhammad ba deret ja di wadd ba àgg ci tànk bindikatu siira yi dañ ni xattaa taxabadat na alaaw xam ne deret ji bàyyi koo ci tànk ci jëmm ci di sottee ko ba àgg ci tànk bi tedd moom yonent bi moo tax sëriñ bi comme da koo doon zahiran wa baatinan faaw moom it deretam ju tedd jooju dana génn ngir faaw la laloon yonent bi dana ko dal ndax da koo doon zahiran wa baatinan moo tax keroog bi ñu ko dugalee ci Ndakaaru loolu amoon ba mu amee sëriñ bi da cee sant boromam tabaaraka wa taala ndax njol màkk lan tuuroon deretam ca Taayif waaye moom da lan tuur deretam fii ci Ndakaaru moo tax mu ni isa zakartu su ma fàttalikoo zalikal mabita sëñ Tuubaa ne ma fàttalikoo guddi googu wa zalikal amir ak commandant boobu wa tasbita nee na taarat nafsi ne sama bakkan day jóg a jug jihaad ilal armaax nee na ma bëgg a dem bay bëgg a jël ay armaax bëgg a jël ay gobar ak i jaas waaye nee na nafsi wala ki nafsi zabba anil maax nee na ndax yonent bi moo dox sama diggante ak ju nee na ko rog ci guddi googu soxna Jaaratullaahi Mariama bu sa fekk na ko fa maam Jaara fekk na ko ci néeg boobu wax ak moom ay wax ñi jàng maqaamam mbadal loolu duñ ko weddi xam nañ lu mën a nekk la waaw damay li tax nga xam ne sëriñ bi ku fonkoon koor la keroog nee nañ ba muy dugg ca néeg boobu koor la fa duggaale sëñ bi muy jógee Ndakaaru ci weeru koor la woon mu àgg Ndakaaru di waajal ngir dog kooram tubaab bi ñëw ni ko kat maara bi dañ laa soxla ci jamono bu metti bu tar waxuma la ni mu doon dogee ak ni nga xamante ni ay xéewal noonu la jafe woon ci jamono boobu ci moom waaye koor googu mu bàyyi ko Ndar dem ba Ndakaaru ñu tàbbal ko ci néeg bu doy waar boobu loolu ku ko xool ak tëtt ak lii mu bind nii nga xamante ni wax dëgg yàlla sëriñ bi tegoon na weeru koor fu ko kenn tegul waaw yaa xayra dayfin ata bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarxiban bi ni ko laa zilta dayfan kariman zairan abadan mukarraman bi xiraat taati sëñ bi nee na ko doo dañ ci nekk gan gu nu teral gu nuy màggal goo xamante ni lu ñu koy màggale nee na gan la goo xamante ni ñu ngi koy màggale ci ay topp yàlla ak ci ak njub sëriñ bi nee na weeru koor ni ñu koy terale nee na boo ko bëggee teral nee na teral ko ci jaamu yàlla moo tax weer la woo xamante ni yàlla sax defal nañu ci loo xamante ni defal nañu ko ci benn weer fi ñu toll nii weeru koor bu xasee ba teru iblis suñu borom da koy seene da koy tëj yàlla day tëj day jàpp seytaane yeew ko ubbi bunte àjjana yépp ndax suñu borom bëgg na xeetu Seydina Muhammad yiw wi nga xam moom la yàlla digle ci weeru koor ñu màng yiw woowu moo tax lépp loo xam daf ñuy empêché wala mu ñuy yàqal pour ñu mën cee jot yàlla dawnoo tàqali ko moom sëriñ bi waxaat ci ni muazzaman inda rabbi la sharika lahu wa inda ahli tuqa wal ilmi wa rashad nee na weer la woo xamante ni nee na weer bu suñu borom fonk la weeru koor weer la bu suñu borom màggal ndaxte suñu borom moo wax ni nag fa innahu lii wa ana ajizi bi jaam bi jëf ju muy jëf am na malaaka mu koy booleel mu koy contrôlé boo jullee am na ku koy contrôlé am na ku koy bind boo nattee asaka boo ajee màkka waaye yàlla nee na weeru koor ak ramadaan ak li ci aju yàlla nee na kenn doyu ma ci man maa ci doy sama bopp nee na li ma ciy joxe man kenn doyu bi nee na jibril sax doyu ma ci waaw nee na jibril sax doyu moo tax sëriñ bi ni muazzaman nee na weer wun màggal la inda rabbi la sharika lahu ci suñu borom bi nga xam kenn du bokkaaleeg moom wa inda ahli tuqaa ak ñi nga xam dañoo ragal yàlla wala ilmi wa rashad ñi yàlla may ragal yàlla ñi yàlla may xam-xam ñi yàlla may ak njub ñu màggal weer bi la weer la woo xamante ni la zilta maahiya aw zaalin wa qaadiya aw taarin wa taarida axyaari min a xaladi weer la woo xam nee na du daj di fegal jaam bi lépp luy aw zaar lépp luy ay bàkkaar lépp luy ay tilim tilim lépp luy ay naqar lépp luy ay taq-taq weer yi bu ñëwee day seetal nit ki ba mu set wecc moo tax ñu ni ñaara ngi nii yoo xamante ni comme arrivé ci àdduna te fexewoo ba bénéfice wu perte nga ñaar yi kum dikkal nga fekk ko ba mu jàll te nee nañ setoo ci wet benn bi dañ ku weeru koor ñëw ba jàll te setoo ci bàkkaar xamal ngi perte nga moom mënutoo dabu leen weeru koor ñëw ba jàll te fexewoo ba set ci bàkkaar ñu ni kooku perte na ñaareel mooy dañ ni ku nekk ak ay waajuram ñuy dund nga nekk ak ñoom ban faatu te làqoo seen ngërëm kooki perte na waaw nekk ak say waajur ñuy dund fexewoo ba làq seen ngërëm ban bàyyi koo fi dem wuy seen borom nee nañ kooku perte na waaye weeru koor ñëw nag nga nekk ci biir weeru koor yi jéemoo cee jaamu suñu borom jéemoo cee jéggul ndax weeru koor day weer woo xamante ni mu ci mën a fàggulu nit ki ay tuyaaba ju bari noonu la ci nit ki mën a perdre lu bari bari ndax loo ci jëf ci lu baax suñu borom da koy ful nga gën a mag waaye lépp loo ci jëf ci lu bon it noonu la dangereux moo tax ci ay farataam sax gis nga ñaari ponk rek lañ jox ay farataam mooy da ngay yéene ak bàyyi lépp loo xamante ni day dog accord waaye ci sunna yee da ngay géeg ñu ne la sunna yee
daf cee am ponk bu am solo mooy dañ ni bokk na ci sunnay koor bàyyi wax lépp lu amul tuyaaba da nga koy bàyyi lépp lu amul tuyaaba da nga koy bàyyi waaw weeru koor boo wooree bépp wax bu amul tuyaaba bu dee lu ñuy wax la boo mënee bind nga bind bu dee wax ju amul tuyaaba nga jël sa kurus wala nga jàng alxuraan bépp wax bu ñuy yëkkati bu amul tuyaaba da nga koy bàyyi moo tax ñuy woor ba koor jot ngay caaxaan ak di nekk ci yeneen nit dañoo xamul dayeb koor waaye dafa bokk ci sunnaam ba waroo wax lu dul wax bu am tuyaaba waaw moo tax sëriñ bi ni weer la woo xamante ni dañuy effacer suñuy bàkkaar daf ñuy tàggaleeg lépp loo xamante ni ay ñaaw téef la ba pare nee na wa saafi dan kulla seytaani bi maa maaw sëriñ Tuubaa nee na weeru koor bu ñëwee dañuy tënk seytaan yi ba pare nee na wa mutxifan ni zawil ixsaani bi safari sëriñ bi nee na weeru koor nee na yàlla daf ñu ci defal cadeau boo xamante ni nee na yàlla da koy yëkkati jox ko ñi nga xamante ni rafetal nañ weeru koor waaye nag wa mushiban kulla axzani nadixu bi fi dëhri af idadan yaa muñ ci wa nag sëriñ bi nee na weer wi kat suñu borom dana ci defal la nee na lépp luy njàqare lépp luy xat-xat suñu borom dana ci tàqale moom lépp luy njàqare lépp luy tiitaanga sëriñ bi nee na ci weer wi suñu borom dana tàqale moom kon mu waxaat ci lu am solo mu ni wa zaidan kulla aamin ma nafusu bi min juudi muxnin karimin naafion ba pare muy weer wax ndollente lay doon ci at mu nekk ba pare ñu ci tonowu di ci am loo xamante ni weeru at mu nekk suñu borom daf ñu koy gën a jox mu teg ci ni yaa chahra rabbil karimin fii ka jaada lana waaw toujours sëriñ bi bu wax ci weeru koor rek bu ñëwee ba ci guddig laylatul xadri rek day gis ni day préciser wax bi da ciy am ak da koy def istisna li arab naan istisna di nga yaa chahra rabbin karimin yow mi nga xam ne yaay weeru rabbin suñu borom karimin ay aji tedd ji fii ka nag ci yow weer wi sëriñ Tuubaa nee na ko jaadala naa ci lan nu maye ci lan la nu maye ci biir weeru koor bi laylatul xadri ci guddig laylatul xadri googu nekk lan zaatil fadli war raxati nekk borom ngëneel di borom ndolleen yaa chehra rabbin karimin yow mi nga xam ne yaay weeru suñu borom wu tedd yi fii ka ci yow jaada may nanu lanaa bi laylatul xadri guddig laylatul xadri zaatil fadli war raxati sëriñ Tuubaa ni ko nag yow na nga xam ne nag man nag yow guddig laylatul xadri yow weeru koor man Ahmadou Bamba inni naka man uhibbuka dama laa bëgg xoolal sëriñ Tuubaa ni mu bëggee weeru koor guddig laylatul xadri xoolal ni mu bëggee weer sëriñ Tuubaa da di ba naan ko man dama laa bëgg dama laa sopp inni uhibbuka xubba zaati za talabin min maliki fii ka isaadan bila awadi dama laa bëgg jëmm dama laa bëgg yow weer waaw xoolal fi mu ko teg za tawbatin fii ka aydan maadiyan abadan nga xam ne nag weer nga woo xam boo teroo ci laay tuub di jégul sama borom ci yow waaw nan laay tuub di jégul sama borom bi zikri ci jàng alxuraan wa sukkur ak san wal quraani lil ahad ak jàng téere suñu borom ba waaw kon noonu la koy toppee ba boo xoolee geneen xasida giit noonu la ci jaare nga xam daanaka yaa mukrimat day jaaran kaana aw zaara yaa maaxiyan an xadimin xabla aw zaara daanaka li mu waxoon ci yaa xere day fin daanaka moom lay waxaat fii rek yow weeru koor yow gan gu màgg gi nga xamante ni yow yaa fegal xadim bi yaa fegal jëwrinu Seydina Muhammad bi lépp luy bàkkaar Sëriñ Tuubaa nee na weer wii nee na gan gii di weeru koor Sëriñ Tuubaa nee na lépp luy bàkkaar nee na moo ko fegal yaa mukrima day fi yow gan gu tedd gi jaaran kaana aw zaara waaye yaa maaxiyan yow bi fegal an xadimin xabla aw zaara naa daa ko woona la fil barri ci géej gi de wala baxri ak ci jéeri ji xaadimukum ki nga xam mooy jëwriñ Seydina Muhammad waaye ba mu la wooyee nag wala yow ma Sëriñ Tuubaa nee na ba ma ko wooyee ci géej gi woo ko ci jéeri ji waaye wala yow ma nee na bisu tey xutta nee na wommatan lahu billaahi maxtaara Sëriñ Tuubaa nee na ba ma wooyee weeru koor ci géej gi ak ci jéeri ji nee na wommatal na ma loo xamante ni lépp lu ma tànnoon sama diggante sama borom rek nee na jox na ma ko wala yow ma xutta lahu billaahi maxtaara nee na lépp lu ma tànnoon rek suñu borom jox na ma ko nee na akramtahu teral nga ko bi xiraa amni wa takrimatin fa xaasa an jumlatil aswaay astara nga teral ko ba mu làq lépp loo xam ne ak ñaawteel suñu borom defal ko ci sutura waaye sëriñ bi nee na moom weer wi nee na am na lu mu ko defal nee na xalaytoo an siwaa ridwaani xablu ko ma xalaytoo bi mun a daarin bi braada sëriñ bi nee na takkal na ma lépp lu safaanoog ak ngërëm rek nee na seetal na ma ci waaye nee na lépp luy takkaayu urus ak xaalis nee na weer wi takkal na ma ko xalaytahu an siwaa ridwaani xablu ko ma waaye xalaytahu Sëriñ Tuubaa dafay ni ñaari baat xalaytahu bu njëkk bi am tomb bi mooy wéetal na ko waaye beneen xalaytahu bi amul tomb mooy takkal na ko arab bu nee xalaytahu bi am tomb xaagu am tomb gi mooy wéetal na ko ci lépp lu nee na lépp lu anta ngërëmal suñu borom rek nee na wéet naa ci weer waaye nee na ba ma defee loolu xalaytahu nee na mu takkal ma bi mun naa daaree nee Sëriñ Tuubaa nee na lépp lu ma bëggoon ci àdduna ak alaaxira nee na defal na ma ko waaw kon muy weeru màgg di weeru rëy ci diine
ñu ni woon danañ ci barkeelu rek ci guddi gi ndax guddi gi barkeelu la te it kuréel yaa ngi fi mbokk yi ñi fi war a barkeelu bari nan waaye ñu xam ne sëriñ bi moom léppam alxuraanu karim la nee na alxuraan su fekkoon lu nuy maye la yàlla may na ma ko sëriñ Tuubaa nee na alxuraan su fekkoon lu nuy maye la nee na yàlla may na ko nee na bu fekkoon lu nuy sarxe la suñu borom sarax na ko waaye nee na bu fekkoon lu nuy jaay la jaay moom suñu borom jaay na ko mu jënd ko ba moomal ko boppam waaw loolu noo defe naa ni moom rek moo ko waxagul waaw alxuraan nee na bu dee lu nuy maye la nee na yàlla yëkkati na alxuraan may ko nee na bu fekkee lu ñuy jaay la nee na suñu borom jaay na ko ma jënd ko ba mu moomal ko sàmm bopp nee na bu dee lu ñuy saraxee laat suñu borom sarax na ma ko waaw moo tax mu ni mallakanil qur'an tamlikan yadum mallakanil qur'an tamlikan nee na téereb suñu borom bii nee na yàlla moo ma ko moomloo nee na waaye moom gi du caangi daf ma ko moomloo fii ci àdduna de Serigne Touba nee na yàlla daf ma koo moomloo waaye moomloo koo xam dafa sax nee na ba ëllëg ba bisu peñ nee na ba bari tàbbi àjjana nee na suñu borom moomloo na ma alxuraan mamlakanil qur'an tamlikan yadum la wax waaw wax na di xiraatuha kanzi wa jaahi wa izzati uniltu biha kawni ladallaahi za siddiqin Serigne Touba nee na xiraatuha jàng gi may jàng alxuraan kanzi mooy sama trésor Serigne Touba nee na wa jaahi mooy sama tedd ga te nee na ci alxuraan uniltu ci laa amee kawni man Ahmad Bamba ladallaahi ci yàlla za siddiqin ma fay borom dëgg nee na lu ma am alxuraan moo ma ko may maasikan bihi maska dariri la Serigne Touba nee na alxuraan dama cee jàpp tée ko tée goo xam ne nee na aji borom bëdi muur yi xale bi koy wommat nee na ni mu koy jàpp ba nga xam du ko bàyyi mu nee na noonu muy jàppe ci moom nee na man de alxuraan man Ahmadou Bamba noonu laa ko jàppe maasikan bihi maska dariri nee na mooy sama lépp lastu ashuku abadan fii kaw nii jaaral badi ajaban li kaw ni la wax ñoom Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul nee na lastu ashuku nee na du ma sikk sàkk man Cheikh Ahmadou Bamba ajaban fi kaw nii jaaral ba dee Serigne Touba nee na dëkkaale gi ma dëkkaale sama borom nee na du ma ci sikk sàkk mukk nee na nag loolu na ajaban li kaw ni nee na dana yémbi ndeefi waaye man Ahmadou Bamba lastu ashuku du ma sikk sàkk ci dëkkaale gi ma dëkkaale suñu borom te dëkkaale gi mu dëkkaale suñu borom dara may ko lu dul alxuraanu karim ji nu wàcc ci guddi Laylatul Qadr ba mu bindee xasida ak jaawartu sax ba mu ne dëkkaale naag sama borom mais dafa ne dëkkaale naag yàlla mais dëkkaale naag yàlla lu ko may mu dëkkaale ak yàlla muy alxuraanu karim jaawartullaaha bi kitaabihi rek jaawartullaaha bi kitaabihi dëkkaale naag sama borom waaye nag ci téeréem ba waaw dëkkaale naag sama borom waaye alxuraan a tax ma dëkkaale ak sama borom waaw kon sëriñ bi defe naa ne alxuraan yàlla lim ci liggéey lim ci am lim ci jëf Cheikh Abdoul Ahad Mbacke nee na am na kilifa gu mag gu fi nekkoon goo xamante ni ku mu dëkkoon fii ci Ndar sa sant Jóob te mënoon alxuraan lool keroog bi muy ñëw di seet ci sëriñ bi bind kaamilam boobu sëriñ bi ci baatin bi ko suñu borom joxoon bi muy départ di ñëw rek suñ borom xamal na ko ni jëmm jooju dana agsi ci moom keroog ba nga xamante ni agsi tan ci moom mu jël kaamil bind ko ci bind mu yéeme ñu jox ko sëriñ bi keroog Cheikh Abdoul Ahad Mbacke nee na bi sëriñ bi jëlee kaamilu alxuraan bi teg ko ci kaamu boppam mi nee na sëriñ bi da ko ni bu doon farixan kazabtuñ ba ca suuratul baqara kazabtuñ arab buy bind kazabtuñ arab bu koy bind lettre zaay bi day am sidda benn sidda moo manqué ci alxuraanu karim sëriñ bi ni ko bu doon sidda bi rek sa kaamil bi mat kooku nag bu nee alxuraan moo ko moom dëgg la moo ko moom ndax alxuraan joom kaamin boo xam benn sidda doo nga ci manqué Cheikh Abdoul Ahad Mbacke nee na sëriñ bi ubbiwul kaamin bi xoolu ko nee na nii la ko sëriñ bi joxe kaamin bi sëriñ bi jël kaamin bi teg ko nii ni ko bu duloon farixan kazabtum sidda jacce manqué rek kon sa kaamin bi Cheikh Abdoul Ahad nee na bindee jëyi kaamin dem ci suratul baqara di jàng ba farixan kazabtum bi waaye bi sëriñ bi di bind kazabtum da cee fàttee def sidda ji kon moom li mu wax ni man la kanil quran tam lii kan yadu yàlla moomal alxuraan moom gu wér kon loolu mooy moo tax njabootam gi suñu borom jag def leen ay ambassadeur u alxuraanu karim ku xool Cheikh Saalihu Mbacke li mu liggéey ci alxuraanu karim ku xool Cheikh Mouhamadou Mourtada li mu liggéey ci alxuraanu karim ku xool jaboot Serigne Touba gi ni ñu def alxuraanu karim nga xam Serigne Touba bu nee alxuraanu karim moo ko moom dëgg la Serigne bi moom alxuraanu karim kon nag mbokk yi kon téere bi nañ ko fonk bu baax a baax di ko jàng te di ko jàngale di ci yar njaboot gi ndax responsabilité la ëllëg bu suñu borom di laaj nga am tu tànk jàngaloo ko téere suñu borom bi ëllëg faaw suñu borom dana la ko laaj ndaw li bu amee juróom-ñaari at bokk na ci àq ji war ci diggante waajur ak doom bu xale bi demee ba am juróom-ñaari at ñu yóbbu ko ci daara ji mu jàng alxuraan
moo xam mu mokkal wala mu ñàkk a mokkal waaye li am solo mooy waajur yi na yóbbu doomam mu jàng alxuraanu karim su fekkee am na lu ko ci raw cim njàngam na fexe ba dab dabaatal ko ci loolu yóbbu xale bi mu jàng Sëriñ Tuubaa nee na bu xale bi demee ca daara ja sëriñ daara bi ni ko doxal fii baa si mi wara Sëriñ Tuubaa nee na bis boobu yàlla jéggal na ko moom bàyyi xale bi jéggal na waajuru xale bi jéggal na sëriñ ba koy jàngal jéggal na moom xale bi ci bopp baasin rek la sëriñ bi wax fa xay suma yu bas milu sabi fi maktabi la sëriñ bi wax sëriñ bi néewul bu jàngee saar sàngam néewul bu mokkale alxuraan waaye dafa ni baasin mi mara rek fa xay suma yu bas milu sabi fi maktabi yaktub lawul ali an walidi wa liman yuallim baraatan fi naari fan te sëriñ bi ba mu ko wax dafa ni na ngeen màng daw ci lool na ngeen màng daw wuti ci lool kon na ngeen màng daw ci lool mooy kon jël leen njaboot gi ngeen yóbbu leen ñu jàng alxuraanu karim waaw ñu jàng alxuraanu karim li ci nekk ci tuyaaba li mën a fàggul nit ki ëllëg ci digganteem ak boromam kenn xamu nu mu day tey nag àjjana la muy rëy rëy lépp ña gën a ëppale daraja ña gën a nekk ci àjjana yi gën a neex mooy ñi gën a mokkal alxuraan yonent bi nee na ëllëg bi su feeñ suñ borom danaan nit ki tari rek nga yéeg yaa ngi sa àjjana mi ngi aju ci ni nga mokkale alxuraan nga xam ne am na ñoo xam ne dañuy tari dem di yéeg ca kaw a kaw ñi day nekk janatul firdaws ñi nekk janatul mawa ñi nekk janatul aala ñi nekk janatul ililin nga xam ne àjjana yu bëree bëri la nga xam ne da ngay koo xamante ni buy dem dugg ci biir àjjana dana romb ñi ne biir àjjana romb gu yéeme iqra wa rattil ngay jàng rek di yéeg ngay jàng alxuraan di yéeg waaw kon alxuraan dafa nekk lu màgg dana ràmm nit ki te bàmmeel li muy tartar li muy metti lépp wax na ni genn doomu aadama lenn dogg moo ko fay wéttali ci biir bàmmeel muy leeru alxuraan moo tax alxuraan nit ki bu ko jàng bu ko mokkalul fu mu toll war nay jël bëtam bii di ko teg ci alxuraan karim leeru alxuraan dogg mooy wéttali nit ki ci biir bàmmeelam waaw mooy wéttali nit ki ci biir bàmmeelam moo tax jullit moo tax yonent bi wax ni ñett ngi nii yoo xam ne nit ki bu koy def dañ ko ci bindal tuyaaba benn bi mooy kaaba gi ab jullit bu koy xool dañ ko ci bindal tuyaaba waaye sa waajur wu jigéen wala sa waajur wu góor boo jàkkaarloo moom di ko xool dañ ci bindal tuyaaba ñetteel ba mooy alxuraanu karim alxuraan même boo mënta jàng même boo mënta liir kaamin bi boo ko ubbi woon nii jël sa bëri teg ci rek yàlla da lay bindal tuyaaba ubbi kaamin bi nii di xool rek da lay bindal tuyaaba kon nit ki fu mu toll war na saa yu xëyee bara moo def leen fexe ba bëtam bii mu teg ko ci téereb suñu borom bi tabaaraka wa taala yàlla dana ko ci fàggul loo xam ne ci ay leer yoo xam dana ko topp ba ci biir bàmmeelam ëllëg ñi ko mokkaloon ak ñi koy jàng wax nañ ni ñi am basiira gis na ni même si seen i bàmmeel sax dana wuuteeg bàmmeel yu dul ñi mokkal alxuraan seen bàmmeel dana wuuteeg bàmmeel ku mokkul alxuraan ñi am leer am gis-gis danañ ca gis ab ay leer yoo xamante ni ay ceeñeer yu fay feeñ yoo xam ku leen gis da nga xam ne ñii kat ñu mokkaloon téereb suñu borom bi la waaw kon alxuraan lu jar a fonk la lu jar a jàpp la lu jar a sonn la ngir sëriñ bii ñu yaakaar muy Cheikh Ahmad Bamba Xaadim Rasuul liggéey na ci lu ci kenn liggéeyul jëf na ci lu ci kenn jëful moom dong moo téye téereb suñu borom bi tukkeeg moom juróom-ñaari at yu tegal juróom-ñaari weer ak lu topp yor téereb suñu borom bi benn musta laal suuf dara mësu cee taq yenn araf manqué wu ci ba ni mu ko indiwaate fii liggéey boobu bu ci liggéey nga xam ne loolu suñu borom dafa ni innaa nahnu nazzalna zikra wa innaa lahu la xaafizun ñun ñoo wàcc alxuraan te ñoo koy protéger suñu bopp ku ne xam ne ni fii kat ci réew mii ñu nekk Cheikh Ahmad Bamba liggéey ni ci liggéey moom solo kon nag mbokk yi foofu lañ doon tënke suñuy kàddu di jéggalu bu baax a baax a baax a baax ci gàttal gi ngir bëgg ñeneen ñi barkeelu ci wasalaamaaleykum wa rahmatullah jërëjëf